abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursaliin wa baad wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit yi gannaaw sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi leen nuyu lislaam mooy jaamu yàlla barke yàlla yal na ko yàlla def seen kaw defal ko jullit ñëpp. ñu ngi dellu si waat ci sunu téere bi di matnu asmaawiyati tey nag ñu ngi war a tàmbalee ci téere bi fukkeelu mbind mi tey maanaam fukkeelu leçon bi tey nag ñu ngi war a tàmbale ci salaatul jumaa mooy jullig juma. mu ne wa salaatul jumaati fardun ala al ayaani jullig juma day farata la alal ayaani ci kaw ñi ñu ràññee dana wax ñooñu ñan la waaye walaha ñeel na juma shurutun wujubin charte yu koy waral charte yi moom bu amee rek juma war na ci kaw kooka wala ñooña wa arkaanul julli yi juma yit am na ay ponk juma yit am na wa aadaabun ay teggin juma yit am na wa azaarun ay ngant yoo xam ne tubiix danañu daganal a taxallufu anha nga mun a wuute bañ a dem juma. léegi nag mu lay wax charte yu njëkk yi mu ne fa amma shuruutu wujubiha fa sabaatun su fekkee sart yi waral juma juróom-ñaar la. li si jiitu mooy alislaamu ki war a dem juma na nekk ci lislaam kon yéeféer du dem juma. wal buluuxu ñaareel bi na nekk muskallaf kon xale du dem juma. wal aqlu na am xel kon dof du dem juma. wa zukuriyatu na nekk góor kon jigéen du dem juma. wal xurriyatu na nekk gor kon jaam du dem juma. wal iqaamatu na sax ci dëkk bi kon ku tukki du dem juma. wa sixatu ak wér kon ku feebar du dem juma. kon juróom-ñaar yi bu amee ci nit ki charte la yu tax mu war a mun a dem juma. mu ne wa amma arkaanuha su fekkee nag ponk yi nga xam ne mooy ponki juma fa xamsatun moom it juróom la. bi si jiitu mooy al awalu bi si jiitu al masjidu lazi jàkk ji nga xam ne danañ ci julle yakunu jaami'an na nekk boo mun a dajale mbooloo ñoom ñëpp ñu mun a dugg ci biir ñu tabax ko tabax bu baax. asaani ñaareel bi mooy aljamaatu mbooloo mi ci jëm boppam wa laysa lahum waaye ñoom amul si ñoom xaddun dayoo dañ naan inda malikin fa malik ci imam malik nee na amul dayoo waaye bal li fi nekk laa budda faw nag an takuna mu nekk jamaatan mbooloo boo xam ne tataqarra dañuy saxal bihim ci ñoom qaryatun ab dëkk maanaam bu ñu ñoom rek fi ñu dëkk mun na nekk ay kër yoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee rek mun nañoo doy juma walis ñeneen ñi si ñëw di wàlli si faw mu nekk loola. wa rajaha waaye nag am na boroom xam-xam yoo xam ne wa rajaha lëngal na maanaam mooy may na doole rek baadul aimati lenn ci boroom xam-xam yi nee na annaha juma day tajuuzu dana dagan ci bi isna achara rajulan na ngi nekk fukki góor ak ñaar waaw foofu mu nekk loolu moom ñooñu baaqi na dañuy des li salaamatiha ngir mun a sellal juma ji di koy toppatoo di koy bale di ci julli juróom moom foofu ñooñu des fa moom waaye ñooñu nag bu si kenn deñee rek juma ji yàqu na mooy foo moo tax yenn taalibe di jamee loolu ñu naan fan la juma di kenn di demee rek jumaa ja yàqu mooy bu dee fukk ak ñaar rek kenn bu ci boree wala am lu ko dal bu génnee rek jumaa ja yàqu na. asaalisu ñetteel bi mooy xutbatul ula mooy xutba bu njëkk bi wa hiya rukunun boobu ponk la ala saxiix ci li war taxaw xutba boobu loolu ponk la bu wér. wa kazalika naka noonu xutbatu taaniyati xutba ñaareel bi it fu mu jógaatee boobu tamit ponk la alal mashhur ci li lëng ci borom xam-xam yi li siiw ci li ñuy wax waaye wala budda faw nag an takuna mu nekk moom xutba boobu baada zawali gannaaw une heure lay doon wa qabla salaati te day nekk it li jiitu ñuy julli bi la ñuy def xutba boobu
waaye wa laysa fil xutbati nekkul muy nekk ci biir xutba bi xaddun loo xam ne dañ koy daytal maanaam dañu naan fii la toll inda Malik aydan ci Malik waat Malik nee na xutba moom amul fuñ koy yemloo naan ñaari fooy nga war a yor ak ñetti fooy wala ñaari minute nga war a wax ak yooyu déedéet amul fu mu toll waaye wala budda fawu nag an takuna mu nekk moom xutba boobu bi ma mimma tusammihi al arabu loo xam ne dañ ko tuddee arab xutbatan mu nekk xutba ci kàddu arab nga koy waxee mu nekk xutba mooy waare rek da ngay jàjji nit ñi xuppaat leen waar leen ci yàlla wax leen ci wàllu yàlla tere leen lu bon digal leen lu baax loolu mooy xutba waaye wa istahabu sopp nañu ak tahaaratu ki koy def na nekk ànd ak laab fiihimaa si ñaari xutba yépp na am laab njàpp wa fii wujubi qiyaami lahuma taraddudun wa fii wujubi nekk na ci wareef alqiyaamu taxaw lahuma si ñaari xutba yépp taxaw di xutba taraddudun déng am na si am nañu wax ne aha dafa war a taxaw xutba ñaari yépp am nañu wax ne déedéet mun naa toog di xutba wa ala kulli haalin wareef ba déng daal am na ci borom xam-xam yu njëkk yi amul luñ ko attee bu munqati bu dog kon déng moo fa ne arabi wu ñeenteel bi mooy imaam mooy ilimaan ponki ñeenteel bi mooy imaam bi wa min sifati bokk na ci melokaani imaam ba an takuna na nekk moom imaam bi wala am yakuna na nekk mi man tajibu alayhi ki nga xam ne dana war ci moom aljumaatu juma imaam bi na nekk koo xam ne juma war na ci moom lu tax mu ne ixtiraasa ngir moytandiku mina sabi ci xale wal musaafir ak ki tukki wa xayrihima ak ñu dul ñaar ñii mi man ci ñi nga xam ne lam tajib alayhim warul ci ñoom dem juma kon imaam bi lañ ci moytandiku mu bañ a nekk xale ak yooyu ak ku tukki na nekk ku juma war ci moom wa yushtaradu dañuy sartal it an yakuna moom mu nekk moom almusalli kiy jiite bil jamaati ci mbooloo mi huwal xaadim moom mooy nekk kii xutba encore kii jiite nit ñi mooy xutba mooy jiite illa li uzrin lu dul ngànt moo rot yam na bu koy tere min zalika ci xutba ak jiite su fekkee ne dafa xutba pare ngànt dal ko mun na keneen mun naa jiite lu mel ni mi maradin moom dafa feebar aw jununin wala ndofeel maanaam dafay daanu rab aw naxwi zalik wala yu mel ni yooya su fekkee da loola day moom mi xutba mooy jiite wa yajibu war na it intizaaruhu xaar imam bi tuuti li uzrin qaribin ngir ngànt bu jege alal asaxi ci li wér ci borom xam-xam yi imam bi dafa tojle mun nañ ko xaar tuuti mu dem jàppiwaat ñëwaat jiite nit ñi dañ koy xaar alxaamisu juróomeel bi ponk bi mooy mawdiul listitaa yi mooy bërëb bi ñuy dëkkee wa defalaa tuqaamul jumaa du ñu taxawal jumaa illaa fii mawdiin lu ci bërëb boo xam ne yustaw na mën nañ koo dëkkee ñoo xam ne dañuy tuxu rek te bu ñu fi nekkee tey ay ñaari fan ñetti fan dem ñeent fan dem loolu taxul ñuy wax na nekk bërëb bu ñuy mën a dëkkee fii ci moom wa yakuna mu nekk ne mu xalan mu nekk bërëb boo xam ne li la iqaamati ñeel nañu mun faa sax yumkinul maswa dana jàppandi al maswa ñi mun faa sax maanaam ñu dëkk fa fii foofa baladan mu nekk réew kaana aw mu nekk qaryatan dëkk na nekk réew wala mu nekk dëkk mu ngoog kon xam naa ni incha allah dañuy taxawane foofu ba subaa ñuy ñëw ci aadaabul jumaa gannaaw wax nañ la charte yi ak ponk yi bu subaa ñuy ñëwal la ci aadaabul jumaa maanaam li nga xam ne moom mooy tegginu jumaa ak la nga xam ne moom mooy ngànt ya yal nañu yàlla may dégg ak topp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu